Amis chers internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur. jërë ngeen jëf sunu mbokk internet yi teewlu réew mi set ñu ngi leen nuyu di leen jaajëfal ci saxoo gi saxoo di ànd ak ñun suñu jotaay tey nag ñu ngi jàkkaarloo kenn koo xam ne si doonatut ku ni présenté ci réew mi ñëpp min nañ ko di bàyyi Barhama borom jaara bi nekk cabinet Bayti Salaam ñu ngi koy sant di ko gërëm mu doon koo xam ne si yàgg na noo moom séq ak moom ay jotaay yu baree bari Baye Barhama ñu ngi lay nuyu di la sant di la gërëm ñu bàyyi la nga nuyoog suñu mbokku internet yi ñu dugg ci waxtaan. auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim allazi xalamal bil xalami alamal lisaanu maalam yaxlam wasalaatu wasalaamu ala sayidina muhammadin wa ala alihi wa ashabi wa salama tasliman maa ngi nuyu mbokk àddina ñu nuyu kilifa diini ak kilifa aada yi ñu nuyu président ak nguuram ko yëpp ñu ngi leen ziar baax nuyu askan bi yëpp yaa bismillah. macha allah Baye Barhama tey moom jotaay bi man maa ko saako parce que fi ñu toll nii li naan bës moom yaa koy def depuis démb ba léegi li ko waral mooy dafa am benn sortie boo génnoon wax nga ne du yàgg dara ku bokkoon ci dossier Ousmane Sonko bi dana fi bàyyi ko kenn koo xam ne si ñëpp danañ ko xam te ci tribunal bi fa lay bawoo maanaam mu mel ne daal loo gisoon la nga cité woon ko direct ci biir vidéo bi nga ne dan ma ko wan démb ci guddi ñu dégg ni ki nga xam ne si moo yoroon dossier Ousmane Sonko bi di si Samba Sall moo fi bàyyi ko mu doon lu yéeme vidéo bi nag mi ngi def bës nit ñaa ngi koy istati foo tegoon li nga waxoon. waaw alhamdulilah gannaaw bi ñu sant yàlla julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax toujours rek yàlla xëy bu dafa am ñu koy xamal bari na ñu koy xamal nag am na ñoo xam mën nañu wax am na ñoo xam mënuñoo wax waaye yàlla dafa def dañuy nekk ndaw yoo xam ne dañuy nekk si réew mi gis yéen di koy wax pour état bi bàyyi ñu xel wala ñeneen ñi bàyyi ñu xel pour ñu génn ay sarax jamono ji ma koy wax nag xam na ñu bëri déggu nañ ko waaye sonduñ ci waaye jamono ji nag ñu si sonal damay laaj yan sarax ñu war a def parce que damaa waxoon ne assemblée nationale su naa ñu sëgg du jooy su loolu baaxul si assemblée bi dana am ko fu wàññeeku tribunal bi dina am ko fu wàññeeku du yàgg ay fan yu néew dem na la ñu wax na gaañu ne waaye yàlla na ko yàlla yërëm si yéex ko yéexuñu incha allah léegi nag waa assemblée nationale lañ pare ba léegi mi ngi am te du yàgg dara da nga fi ñëwaat laayaat ma ko comme ni waaw réew mi lu ñu fa war def moo bëri de il faut da am fu wàññeeku dégg naa dossier bi fu mu jaar yëpp ba ki nga xam ne dañu wax ne mooy bokk si complot bi yaa xam mbay jamono jii dafa feer ba dañ ko yóbbu mu faju ci ñu bëri sax ne nañ Adji Sarr sax ba nga xam ne fa la affaire bi commencé ñu bëri ne nañu wérut moo tax man a Sonko parfois sax dama bëgg di wax si moom daana wax si moom lu yàgg nag depuis élection yi laa ko waxoon ne mun naa nekk troisième position waaye nekkul président léegi am na ñaan nag ci kaaraange waaye lu ko samp pour mu toog si réew moo desegum moo ko dese su ko amee nag mun naa nekk président ku fi nekk na moom mënuñ ko def lu di ñaanal ko yàlla parce que yàlla moo ko fi teg te yàlla lu mu bëgg kenn mënu si dara su waxee dafiy jógee kenn mënu si dara waaye su waxee moo fi toog ba léegi àdduna bi yëpp suñu xeex di reyante moo fi toog ba tey moo tax sénégalais yi ndaw yi lay wax sax nañ dal sa ñaan yàlla su fekkee moo gën su fa gënoon nag ñu ñaan leen rek incha allah ku gën ñëw fi toog parce que réew mi moom ku ñu dimbale mu avancé la jeune bi bëgg jeunesse bi sonn nañ loolu de attention jeune yi ndaw yi kenn liggéeyatu léegi waaw. tey lu waral maanaam tey démb ki yoroon dossier bi bàyyi ko na fi sànq waxaat nga génnewaat nga ay révélation yu garaaw nga ne des na parce que ensemble dina am ku fa bàyyi ko lan la dafa tombé wala dossier bi daa am lu laxasu ci biir. non dafa Sénégal yi xamul. dafa du assemblée bi sax maam képp fu dossier bi jaar laa wax wala ñu bokkoon si complot bi. su na yàlla dimbali la ñu baaluñu Ousmane Sonko la suñu juróom-ñaari mètre par cas mu leen xaar man maa la wax loolu tey képp ku si laal ba fu mu commencé ba fu mu mujj ñëpp nañ si bàyyi xel bu baax parce que yàlla lu mu def dafa am lu tam xam nga dafa jël xolu jàmm yàlla dugg si Ousmane Sonko soo xoolee affaire bi amoon nii xale yi ndaw nga gis xale yi am ñaar fukki at juróom jàkkaarloo police yi jaay seen bakkan pour reyante rek xam nga loolu dafa yéeme te ndaw ñi nag lu ñu bëgg rek xam nga ndaw tey ñoo nekk magi ëllëg nañ si bàyyi xel bu baax président lu ma koy wax daal moom na góorgóorlu wàcc askan bi waxtaan ak ñoom waaw parce que deuxième vague sax maa ngi daan xalaat dina am waaye comme ni départ ni am naa yaakaar ne dossier bi dina classe si doon loolu dina gën a métti si ñoom lii si yi mi am ni il faut su amut deuxième vague moo nar am mais comme que am na gëm naa ne dossier bi dina classé parce que suñu classé ñoom ñëpp daanaka dañu fi jógee waaw maa la wax loolu maa la wax li lu ma gis la lu leer amul sax sikki saak te man ñuy war dañu xam naa suñu tur man wax tur rek parce que dama bëgg ma tooñ waaye nañ bàyyi sa xel bu baax sarax ak ñaanlu rek
assemblée wax naa ne ko moom dina métti trop assemblée même su du ko war dafay nar a tàng ren nañ jug saraxu ji nañ duut ay sarax si wut ay ñaan def seen bopp maa la ko wax si ay jafe-jafe ay dee ay xeex même soo xoolee kii bi nii gouvernement bi nii sax dana bëri ay jafe-jafe ñoom seen biir ay xeexante ay jàppante ay xulwante dégg naa ñaari ministres yu jàppante ba maa ngi koy dégg ne jàppante mais xam naa la mais boo seen tur waaw. kon daal fi ne nii képp ku bokk ci gouvernement bi wala lu ko laal muy ensemble ak yooyu kay ba nga jug sa bopp. seen bopp waaw xam nga gouvernement neex na neexul yomb na jombul Macky na xañ na ba muy jël pour jël réew mi dafa réew mi ko tax a jóg waaye xañ na gannaawam ñu ko wër ñoo ko ñu bëri ñoo ko yàqal parce que dafa am ñoo xam ne juru ñu ko mu leen teg seen pegg dañu ko yàqal rek ndaw la jawaram sénégalais la kon ku yàlla mën nañuy dimbale ñu fi jaay ñëpp seen jawar ay tubaab lañ waaye moom donc moo fi nekk jawaram nekk Sénégal pare mu ubbi social di dimbale nit ñi am na nu mu leen defee réew mi ñëpp moom la ñu mos a ànd kenn du ko mos a jëlee ba mandat bi jeex waaye comme nu conseiller mi muy jël nii moo tax nañ ci bàyyi xel bu baax te mu dem jege ji sëriñ si kilifa diini yii foofu mu jege leen bu baax baax nangu leen déglu nag su fekkee bëgg na mucc su bëggee mucc laa war a mucc ak jabatam mucc ak fameem nam jege ji kilifa diini yi di waxtaan ak ñoom so mu ay conseils yoo xam ne dañ koy wax xam-xam pas ñu wax ko njëriñ parce que ministre conseil yëpp seen poste donc lañu fi nekkal seen bopp rek ñii ñu koy wax ñëpp seen bopp lañu fi nekkal nekkuluñu fi kenn seen clim yu bees oto yu bees seen bon essence dem fu ñu bëgg a dem yor seen passeport diplomate li jëntuñu sax askan bi taluñu sax. mais tey sarax bi nga wax ni mën na fànq mbir mi sarax bi moom daa doon koo xam ne si daa doon sarax boo xam ne président rek moo ko mën a def wala keneen ku ko jege wala ñëpp ko war a def. waaw xam nga sarax bi man yàgg na kaa wax li may wax ni sax sëñ Cheikh moo ko njëkk wax Cheikh Ahmed Tidiane ne woon na nañ sang réew mi balaa réew mi sang booba ne woon naa fi dañ génn 313 gëléem yi sasaare ko si régions yi loolu président rek moo ko mën a def parce que dafa 13 gëléem saraxe ko fa su ko fa defee jàmm ji mën naa am sama wàcculu ay kaam yi si régions yi ñaan ñi def ay dog su ko defee jàmm sam jox ndaw yi seen gëdd fële si kaso yi mooy ñoo caabi fa ne gannaaw nga leen bàyyi xel bu baax sonn nañ de am na ñoo xam ne ñu ngi fa defuñ dara ñu téye ay at seen dossier sax dafa mel dafa réer ñi ngi yor ay njaboot ñi ngi seen parents yi yaakaar amatuñ benn njëriñ fi mu toll ñu ngi foofu toog suñu génnee lépp zéro lay doonaat dañ lay xëy attale na defoo dara bàyyi la nga commencé waa zéro jamono ñu bëri raw la nag ñoo itam ñu def ak ñu tëdd si hôpitaux yi ni leen seeti manifestation daanaka seeti gars yi di leen dimbale waaye nag xamatuma si mu ay mbiram dara parce que gën naa gëstu ay mbiram waaye loolu tamit lu baax la nañ ci bàyyi xel bu baax. sëñ bi bëgg naa xam ci fan nga jaar ba gis loolu ay jinne ñoo la koy wan wala da ngay yor kurus wala da ngay tëdd guddi ñu wan la ko maanaam bëgg naa xam daal loolu noonu lu yéeme loolu fan nga jaar ba gis ko parce que nit ko war a wàcc liggéey 3 jours avant nga génn def sorti ni am na koy wàcc liggéey kilifa fii ak fii mu am loolu yombul. soo xoolee mën naa wax depuis 2000 laay wax 2000 ba léegi ñaari waxtu lay nelaw yeew sa si bët bi nelaw sa xol baa ngay xool man sama nelaw yombul loolu lay wax maam si bët bay gëmmu xol ba ma ngay xool man damay gis lu sori parce que loolu nag liggéey moo la ko may si course yàlla mayam du jeex du xaaj ba léegi mu fi nekk am na ñu may am na ñoo xam ne dem nañ bu ñu sax gëmuñ ñaan mais ñaan lu am la ñaan dafa am kanaa kay nga ti seet këriñ wala fëriñ waaye soo see sëriñ bu mën a ñaan dina la ñaan xam nga sëriñ dafa am këriñ am fëriñ léegi nag jamono ji këriñ ak fëriñ moo bëri parce que jamono ji soo xoolee islam da nga gis ni sama lay waxee jaaro bi da nga koy yërëm danaa takk naa ñaar jaaro gisuma dara ñi naan takk naa ñett ñi naan am naa jóoru jaaro fii parce que dañu gis benn waaye si internet bi rek muy wax ay aaya di tari affaire yu ñaan yàlla mayu yàlla lay doon ak loo gëstu xam-xam ay tak-tak la yu ñu lay jox yoo xam ne ay secret la am na si alxuraan ka parce que yàlla moo ne lépp ngi si alxuraan waaye da nga am taktal bi parce que mën nga jàng alxuraan su doo ko mën a firi loolu mun na am waaw. macha allah ana seetu bi parce que man ak yow yàgg nañ def émission depuis 2018 ba léegi ñu ngi seq ay jataay nga yoroon seetu bu doy waar seetu boo xam ne si ci nga doon jaar pour xool nit ñi. waaw alhamdulilah xam nga seetu bi léegi nag maa ngi seetaan benn femme bu dëkk Mbour ma koy seetal mu woo ma rek wax ma turam ma ne ko téyel téléphone bi ma ne ko bëgg dem si guddi ak si jëkkër da ngeen a xeex bu métti mu coupé téléphone bi waar ma ne dama tiit parce que lu war lu am la am seetu bi su ma jàkkaarloo moom lu ma bëgg xam dama koy xam waaw lu ma bëgg xam da ngay xam am na ay biddiw yu si nekk parce que man damay dox si biddiw bu ëpp biddiw dama ko gëstu dama see géeju nag lu bëri di sant yàlla bu baax parce que man lépp lu muy dugg rek par biddiw laa koy xoolee parce que biddiw moo nekk loo xamante ni soo si duggee rek pour nga dimbali nit ki day yomb pour nga yéegal nit ki day wàcc waaye pour nga wàcce nit ki day yomb kon biddiw na ko yenn sëriñ si nañ ko gëstu ji xam ko te jafele nag biddiw dafa jafele xam nga dañ naan la ñi naan la suuf la ñi naan la ngelaw la ñi naan la ndox la ñi naan la safara dëgg la mais ñaata safara moo am xamuñ ko ñaata suuf
am na suufu jiir am na si suufu géej ban suuf la si yor xam doo xam ban la il faut nga xam loolu soo xoolee géej am na ndox am na géej am na dex am na déeg mooy si nawet yaa ngi tawee ndox yooyu taal ñu fa déeg yooyu il faut nga xam ni ki ban biddiw la nekk pour nga mën ko jàppale ay mbiram dox incha allah. ba tey nga yor loo xam ne loolu moom dem na sax ba doon sa dàkkantal sànq yaa ngi koy junj sa biir wax que ne bari na ñu koy joxe mais nag pour nga am ci bu baax bi moo jafe muy jaaro bi ku xam Baye Barhama xam ko jaaro dàkkantalam sax léegi dem na ba jaaro bi lay doon nga yor jaaro bu doy waar ndax mën nga maa dikkaatal ci dayob jaaro bi pour ñi nga xam ne xamagul. waaw yaa ngi may laaj lu ma neex nag parce que jaaro bi moom damaa dem mujj gi rek su ma sant ñu bëri xamuñ ko Baye Barhama borom jaaro bi la ñu ma wooyee léegi am na ko may wax dama naa ko man borom jaaro bi laa sant ay nit ñoo ma ko tuddee nag loolu tuddee ma ko damaa jëflante ñoom si loolu lu yéem si jaaro bi dem ba nangu ma ne yow la ñuy wooyee léegi Baye Barhama borom jaaro bi la solution am na sax ñu may wax loolu lu dara nag moo tax may wax loolu parce que lii dama see sonn dama ko tarbiyee de xam-xam dañ koy tarbiyee comme ni ngay ñaane wirdo wala ni ngay demee jébbalu sa sëriñ na nga war a wut secret jaaro bi bañ jox la ko nga soog si am ndigal te góor gu ma ko jox mag la du xale mu ngi juróom-ñeent fukk ak nangam su ko jox nit si kaw suuf ne mën la ko jox am na nag ñenn ñu ko am fii si sëriñ si waaye sama keppaar lañ ko jëlee kon loolu sant yàlla ba waaye daal jaar ñu koy pirate bëri na trop Sénégal moom léegi lépp la ñuy pirate lépp dañ koy pirate léegi doomu aadama sax soo xool moytu ñu pirate yow sa wàllu bopp moo tax yenn sëriñ si def loolu wala yenn këriñ ak fëriñ yi nañ ko bàyyi parce que askan bi léegi dañuy sonn loolu ci jafe-jafe yi bëri ni lool te nit ñi yaakaaruñu dara du ñaan parce que ñun suñu cosaan loolu la ñaan lañ xam suñu tiitee dañuy wax dañu wut ku leen ñaan yàlla mais nag parfois yàlla dafa leen boole ko xam ne da leen nax rek nisaan da leen yërëm sax waaye képp koy def bàyyi ko parce que alu àdduna du dara day jeex ba mel xam na lëndëm na mu gaaw muy yéex di fi jógee soo fi ñëw dara du la topp sooy dem dara du la topp lu juróom-ñaari mètre par kaal ak say seede kon nit ñi nañ delloo si seen xel xam na alu àdduna du dara day jeex am si loo dimbalee sa njaboot ak loo dimbalee nit ñi doona sekk waaye soo ëppalee am na ñoo xam ne ñu ngi ay milliards waaye duñ doyal soo seqoo ñoom junne lañu xeex sa yow man xam naa suñu bëri ñoo xam ne ay milliards lañu tëdd voilà comme Macky Sall mën naa wax caisse noire am ñaata milliards la na ko génn dimbale si askan bi su ko mënu ko lekk ak njaboot dañuy sonn seen bopp rek na ko dimbale gi askan su fi jógee da ko fi bàyyi say yàgg da fi jógee parce que lii day am ancien président day am ancien ministre am na ancien député mais du dëgg ancien sëriñ mukk moo toujours nañ bàyyi xel sëriñ si lañ jox seen wàccuwaay bu baax incha allah. jaaro bi Baye Barhama maanaam ci lan la day maye xaalis wala ci lu muy dox. waaw gaaw na si loolu xam nga jaaro bi am na kaaraange bu wér soo ko tegee sa cëru ngay tiit si kaaraange am na bayre ba foo nekk dañu lay bëgg benn am na wàllu alal da siy dox su fekkee ne da ngay am alal muy yàqu dootu yàquwati par ne nañ soo ko yoree xam nga lii bépp sëfoor na ko bépp sëfoor na ko parce que soo ko yoree doo dee si accident mukk maa la ko wax doo dee si accident doo dee àll kon loolu ñëpp ko war a am ndaw yi tous ndaw yi léegi sax nañ ut jaaro bi parce que jamono léegi yàqu na nit ñi amatuñu yërmande seen kenn nit ñi seen bopp rek lañ nekk fi mu toll nii wax ndaw yi nañ ñaanlu ji te ñaan yàlla daal réew mi yàlla si yàlla def jàmm daal laa bëgg wax jaaro bi daal mi ngi fi bu fi ñëw da nga si jot incha allah soo ootee dañ la gën a leeral la jaaro bu baax incha allah. Baye Barhama sànq avant ñuy commencé émission bi maa ngi gis nga taal benn cuuraay boo xam ne si ni mu saxaare moom dooleem gi yéeme na nga ne ma cuuraay li dafa cher kilo bi lim million lu topp boobu cuuraay moom xanaa ci ay milliards lay doon. waaw cuuraay bi moom sooy def yenn dog yi wala nga bëgg am loo bëgg xam si la gën a gaawee su ma xëyee dama koy jël nii comme nii soo ko téye fii nii nga gis yu yàgg day tàkk su tàkkee da nga gis damay xool seetu bi mais damay xam lu xew parce que saxaar bu ñu lay génn si kaw dafa xam ne muy signalé waaw mais dana tàkk day tàkk parce que fas mu tàkk waaw moom ala kullee lay tàkk waaw day tàkk su tàkkee nag tàkk gi ne am na lu muy wax waaw lii nag lu bëri nag si xamee waaw macha allah bii nag si xamee parce que su tàkkee nag mu ngi tapé si seetu ba xam na lépp ñu fiy ñëw suba sax man mën naa xam ñett ñu war a ñëw si kër gi. wallaahi dama koy xam incha allah waaw nee naa la may bi yàlla bu jeexul yàlla mu may xaajut jeexul waaw mi fi am pagay wala nit ñi daal dañuy ragal yàlla rek. est-ce que yow nag ni ma la gisee nii yoroo secret xaalis parce que réew mi am na ñoo xam ne si ñu ngi koy ngoromtoo ci suuf am na ñoo xam ne si nee nan am na secret yoo xam ne si day ànd ak ay cuuraay ak ay virde yoo xam ne bari na kilifa yu yor xaalis ci réew mi ci loolu la ñuy jëfandikoo maanaam daal xaalis dina la wuyu si ba nga doyal léegi nit ñi seetaan te bëgg secret yooyu parce que nit ñi Baye Barhama fi ne xaalis daal lan soxla
parce que dëkk bi dëgër. xam nga loolu sax dinaa si leeral ñàkk moom bépp jullit boo xëy war ngaa ñaan yàlla yàlla mësa si ñàkk yontu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daanaka heure bu xëy day ñaan yàlla mësal si ñàkk ak tayal ba Seydina Aliou na ko ñàkk su lañ jëmm danaa tase moom ba rey ko moo tax ñàkk baaxut si benn góor baaxut si benn jullit baaxut sa ko du jullit balaa nga gën a xam te yow mii tey damay def interview nga nekk ak sa rakk ci kër yi yow nga ñàkk mag mi moom muy xale am maam yow doo dara si kër gi lépp moom la ñuy wax moo tax ñàkk yàlla si am mais secret xaalis daal am naa si lu wér loo xam lu gaaw la waaw secret ñaari yi secret xaalis secret oto alhamdulilah du nekku na téléphone am xam nga may waaw am na secret yoo xam ne soo ko laaj da ngeen oto xam nga barki démb benn naar ñëw def même oto soo génn ko gis oto bu xonq boobu bu biir waaw maa ngi fekk ñett oto yëpp dañu ma ko may yëpp bu giri bi ak bu bula bi ak bi wax sant yàlla rek nag waaye waaw yëpp ay nit a ñëw war a may ma ko jëflante bi rafet na si la bokk parce que nit ki léegi da nga ko ñaanal mu kontaan yëkkati àll may la ko waaw parce que loolu tamit am na njëriñ parce que ñaan gu nangu moom mën na lu ne léegi-léegi sax danaa ñaan ni mu nangu ko pour ma jot téléphone par la waaye dañ la ñaan gu nangu moo sonal borom waaw dama koy comprendre ne ko alhamdulilah yàlla na yokk macha allah waaw man mënumaa def émission ba jug te tudduma sama gars yi nekk ci bitim réew diaspora bi ñooñu dañuy sonn lool ndeysaan am na sëriñ soo xam si dañuy xaw a ñu yónnee weexal lekk seen xaalis te li ñu séentu dara duñ ko ci jot kon su ma tooyee koo xam ne si jàpp naa ni mën na ci seen solution yi dara ci seen yaakaar dara après man dinaa la poser question mooy ñi nga xam ne kayit moo leen fa bàyyi am nañ fa ay 10 ans ñii 15 ans ñii 20 ans mënuñoo am kayit bàyyi njaboot ñii am nañ kayit mais xaalis mënuñu ko am lu ndagge bee sax mënuñu ko am ba ñibbi Sénégal am na ñoo xam ne ndeysaan ñi ngi bëgg a defar seen yaram mais mënuñoo ñëw ba defar seen yaram Baye Barhama ñooñu nan ngay defal. yaa ngi may laaj nag lu daw yaram te ñu jër a bàyyi xel ak ñu jër a ñaanal leen muy muuru yi ak faatu yi ñi dañuy jaar si mbëkk mi si géej gi dem lu leen ko defaloo dara nag lu tere seen waajur yi dimbali seen bokk ñu jaar si avion voie normale bi ba tey même chose la dimbali seen waajur yi lu tax ñuy son di kër tikki suba nga guddee bëccëg gis nga soo xamul lu nekk bitim réew ñoom seen xaalis da nga koy ragal kërti guddee bëccëg ñu ngi ci terrain yi policiers yi am ñoo xam sax ñu leen tëj waaye seen bokk ñu mën ko yëg sax dañuy gis na dañuy liggéey ay millions téye ko gis benn sëriñ yaakaar ko ne kii mooy waaja parce que wax na ay alxuraan parce que ay julli la ñu alxuraan lañu gëm wax na wax ji rafet ñu gëm ko yëkkati millions jox ko pour bëgg seen mbir yokk ñu dimbali seen mbokk waaye da leen nax ñu leen naxee si jaaro ñu leen naxee si mbiru loterie yi nga dégg nii ñu leen naxee ay sanga soo defee lii man benn waay woon na ma dem ab Gambie la ne dafa jot benn ñaankatu yàlla dama wax turam donc damaa am kilifa gu ma bëgg jot Sénégal mais amuñu numéro mu jox ko benn numéro moom waaye jox ko moo ko mën naay kilifa gi loo bëgg mu ne ko àlla mu ne ko dinaa la ko ñaan waaye yónneel addiya waaye nee na mu dajale wul toll si 800000 yónnee ko nee na suba la ko jot waaju ba léegi lu yéeme sax démb la ma ko wax dama ko ah mu ne ma waaw man ma kilifa gi mi ngi Sénégal ñëpp xam nañu ko sa turu kilifa gi la mu boo moo tax ñuy def loolu dañu ko bàyyi gis nga kilifa gi gis nga képp ku leen fontoo yaa ngi ci erreur ne leen ñuy wekk dem di leen ziar ji di yóbbu addi di yeesal seen njëbbal di yeesal seen taraxa ñu ko defee Sénégal jëm kanam waaw macha allah. Baye Barhama xam naa bëggoon nañ dugg ci yeneen point sax mais waxtu wi ñu ñëw ci cabinet bi nag parce que léegi Baye Barhama cabinet boo xam ne si bu mag la yor ñi nga xam ne si dañoo am ay tawat ñi amee tële ci néegu sëy hémorroïde yi ndoxu siti yeeg yu baree bari Baye Barhama xam naa dana leen ko woon ci image yi ngeen gis cabinet bi Baye Barhama parce que tawat yi soxla yi ni mu baree noonu la tawat yi baree yu wér-gu-yaram. waaw alhamdulilah xam nga mbiram faj monsieur Géeju parce que dama ko uti yàlla wax na alxuraan nee na baat boo gisee am na garab gu muy composé si àll bi benn garab bu taxaw waaye garab bi ndax waaye da ngay dem ay marché jënd ay garab de da nga am heure boo ko war a jëli am na loo ko war a jëndee pour mu jëriñ nit ki. kon doo dem ci marché bi déedéet man damay taal sama dugg si àll bi duggee sama xam bi fii da nga gis xas yi ma wuti woon sax dabaguñu ko damay uti xas si àll bi xam bés yi ma koy yóbbu uti man damay dem parce que su la askan bi yaakaaree dafay jar nga bàyyi yenn yi pour def ñu ñoom bul xool àllu àdduna ngërëma yàlla ak ñaanu nit ñi man ñaata ñoom damay ñaan yàlla rek ay jigéen ay mag ay góor ma si nekk si guddee bëccëg tax may sonn si loolu moo tax may gën a sonn si loolu man xam-xam fu ma ko dégg rek su ma ko amul dama doon jëlee ko ñëw teg ko parce que pour mu jëriñ askan bi produit bi nag lu mel ni ndoxu siti da koy faj ci lu gaaw sax traitement bi 15 jours la su xasee dañ dootu ñëwati sa affaire yi ki produit na ko yenn sëriñ si bàyyi xel bu baax dafa bëri ñu koy pirate si man ñoo xam ne dañu koy jël si man jënd ko dañuy yónni ay xale parce que man am naa si ay tur yoo xam ne maa ngi seen tur ay sëriñ yi fii Sénégal yu siiw sax waaw ñuy def comme vidéo ni man
dañuy ñëw yónnee ay xale ñu jënd produit bi suñu demee dindi équité bi teppi ko def seen bos yónnee ko si li ñu ko jëndee fii lu yomb laa koy jaayee waaye ñoom ay 100000 lañuy jaayee benn bitéel bi xam nga loolu lu yéeme la waaw moom kay amul sikki saak toujours damay wax dama ne docteur mun na faj waaye day calmer mais garabu olof yi gis nga faju cosaan bi ñoo lay faj ba nga wér normal wér te 15 jours traitement yi 15 jours la bii carte hémorroïde sidit kartan diabète tension biir bi jooy wala fibron hépatite B wala fekk si rien bi dafa tilib sax dañ ko raxas xam nga loolu tamit lu yéeme la loolu nag soo gisee dafa bëri ñu ko jàmbat ñu dugg si géeju si ay at après soo kaa génne du koy kii daan naa ko joxe sax waaye daa ma ko si génne comme ni ma ko génnee nii parce que damaa dem yàgg ñu bëri naa ma sëñ bi affaire bi da nga ko war a fësal ndax ñëpp am si moo tax ma baax na kon naa ko fësal parce que nit ñi comme loolu la ñuy sàkku si man naa leen ko may rek incha allah ñu def ko 15 jours mu dañ 15 jours day dañ bii soo ko jëlee boo la kaa lem naan ko 15 jours nga tàggoo moom maanaam benn fan bu ko jël ñaari fan ba nga commencé gis effet bi mi jaa normal soo ko judduwaale wut mun na la soo ko judduwaale wut su fekkee da nga am problème ndox moo xam ne ndox dafa wàññeeku wala ngay gaaw a daanu wala pour nga jugal problème wala mënoo see ñaari yoon si guddi gi yëpp soo ñëw mën traité la ko mu daj waaw dégg naa ñu naan ay 10 minutes 30 minutes loolu baaxu si góor normalement 2 minutes baax na waaw wala ay 1 minute baax na mais ay 20 minutes 30 minutes moom loolu góor gu koy def doo yàgg suuf te gaaw a tër rek te jamono ji tële yi am na yoo xam ne lekk yi yenn genre lekk yi bon yi ñoo koy def wala jeunesse bi léegi xale yi léegi fo mi daa bëri xale yi léegi fo rek soo xoolee sax ñu am jabar ji ak ñu amul jabar ñi dafa mel ni ñu amul jabar ñi sax ñoo la ëpp bànneex àdduna dañuy fo rek lu sa koy def fo mu bëri baaxul si ndaw wala ñu takk la xala wala ñu jug pour yàq la am yoo xam dañuy delloo sa awra mun a nekk si garab lañ guy lañ koy defee xam nga guy su xawee ndam noonu lay mel waaw awra non loolu yomb na gars yi dañ koy def sax lu yomb na trop man ñu ko xam waaw moo tax yooyu nit daal war nga am kaaraange bi wér ba xam ne waaw kaaraange nit ku ne war nga am parce que mooy tawfeex sa tawfeex su am nga lépp jamono ji nit ñi nañ jóg si bopp parce que nit ñi baaxatuñu yàqante bi bëri na da nga bokk nit ndey ak baay moo tax ñu bëri sax ñaar bokk ndey ak baay bokk nekk fanaan la ku xëy dem si yoon nga nekk si yoon di dem xam ne da ngay dem mu kal la su gisee léegi nit ñu bëri nëbb seen mbir loolu da ngay am dara pour dugg see dugg ñu yàqal la ko moo tax yooyu dafa doy waar même mbiram doom da ngay nekk si kër borom barke di sëy mbokk jëkk gis na kii su amee doom ëllëg su borom kër gi jógee doom yi doon alaji ñu defal loo xam ne dootu am doom jeex na bëggul nga am doom mu def la ko léegi nag moo tax mbiru am doom képp koo xam ne dafa la da wala nga jur ba yàgg nga taxaw wala moo soo am doom daanaa dégg ñu naan su amee 45 ans da am doom loolu amul parce que man faj naa ko am 52 ans mu am doom yàlla waxu dara si alxuraan ne lu amul loolu tubaab yee ko wax man nag du ma sukkandiku si tubaab man sama lépp si alxuraan laa ko sukkandiku loolu su la dalee wooteel bés salaam rek toujours lu may wax dama ne képp ku aajom nat faju yàlla moo jot téléphone waaye su aaju su fa wootee rek yàlla nga ma jot sa fii ku aajom nat faju yàlla bu fi ñëw wala ku fi nar a indi finne doy na sax yàlla bu fi ñëw parce que damaa toog temps yi benn waa ji nekk si takk deer yi woo ma téléphone xam naa ne dafa ma doon jëm a piégé ba ma ko waxee seetal ko ba wax lu ma ko war a wax donc sa waajur bu jigéen de soo deful lii ak lii dana fu jugee mu dee sëñ bi dama ko wax tey ñaari fan waajurum bi wàññeeku ba dañ passé moom ma téléphone man de dafa am lu ma taxoon ma jóg waaye bàyyi naa ko yow nag tey bis naka tey yaa sama sëriñ man gëm naa la ma wax loolu nag dara mais bi yàlla mooy lii course rek course daal am na njëriñ lool. Abraham dafa mel ne yow sëriñu VIP nga maanaam kilifa yi ngay jëflanteel lu baree bari star yi ponkal yi nga xam ne tey boo tuddoon seen tur sax gimiñ loxo dem gimiñ daa mel ne ñooñu ngay jëflanteel Baye Barham sama sant yi waaw ñu bëri sa parfois dañu ma wax ne ma sëñ bi ñun est ce que ñun dinañ ñeme wax ak yow ay ministre ay député ay président ngay waxal man la man amoo problème boobu fii lu waay ñëw rek non dañ lay dimbale parce que ñun dañuy dimbale nit parce que dañuy dox social si dimbale ay nit si alal waxuma la sax si ñaan fii moom ñun kër gi bayti salaam nag bayti salaam soo ko dégg mooy kër jàmm ak salaam moo fi nekk kon kër gi képp ku am soxla sam nar a faju da nga fi teg si tànk soo ñëwee dañ lay dimbale incha allah baal beneen bi mooy parfois dañ may laaj yu bëri lan laa seq Matar Ba xam naa loolu sax dinaa ko gën a leeral nee naa waaw mosuma ko gis xaw ma ko sax mais moom xaw ma loolu ma leeral wala mu message si internet bi rek c'est que ni su def jëf ju baax da nga koy leeral nit ñu xam ko soo xoolee mosoo dégg ñu ne ministre Matar Ba mos na def lii si dëkk bi mosuma ko dégg mosoo ko dégg sport bi ñu fi nekk ñëpp gërëm ne même soo jëloon tey sa kii bi dem si làmb jeeg footballeur bi ñëpp dañu la ku baax ak noonu kon nit suy def baax da nga koy ñaanal ba pare nag ku jër a bàyyi xel la
mun naa nekk dara si réew mi loo xam ne ñu bett ñu bëri leen waaw maa la wax lii lu garaaw laa la wax nii billaahi wallaahi fu koy gis nga luy gars yi séentu ak luy am safata naka koy bàyyi xel bu baax a baax te moom tamit na gën a jug si boppam di saraxe bu baax sama ñaan sama topp chiffre trom bi Matar Ba chiffre bi soo xoolee bi nekk 656 moo tax dafa war moom di liggéey bu war a fan naaw makkaanaa leen bu bëri sax si chiffre boobu parce que aay boobu soo xoolee mooy aji kawe sa muy liggéey mul ko tabaarak lesi bi boobu nguur lay firi su fa dégg te dina xam moom nay liggéey loolu naa ko baaxee ñu koy diglu bi nañ ko jot vidéo mu dégg ko baax maa ngi koy ñaan bu baax nag di ñaanal njabootam di ñaanal famille di ñaanal réew mi am jàmm di jégalu nag képp ko xam ne yaa ngi may déglu di si gis sa bopp dama laa laal maa ngi jégalu di jégalu kilifa diine yi kàddu yi may yëkkati nii parce que képp koo xam ne dégg ma ñaan naa leen digal pour nga wax ji mën a jàll incha allah. macha allah Baye Barham ñu ngi lay sant di la gërëm xam naa bëggoon nañ gën a yaatal sax mais temps bi ak sa jot moo la ko mayut am na ñu lay xaar ñu yëkkati jataay bi ñu bàyyi la nga tàggoo beneen yoon dinañ seqaat ak yow beneen jataay ci yeneen jamono incha allah. waaw lu may wax rek mooy am na lamb ji ñu am ñu diggante Modou Lo Ama Baldé man na waa Parcelles la Modou Lo waa Parcelles la mais nañ ci def par attention yeneen sëriñ si laa wax sëriñ si yi wax ñu jëm am lu xayba amuñu xayba ba pare lamb ji ñëpp vaar lañ jëmaat nañ ci bàyyi xel bu baax waaw parce que lamb ju garaaw lay doon te lamb ñaari mbër yëpp nañu fonk di saraxe pour aar seen supporters yi kuy daan nag yàlla na gën si moom. non même su ma gisee sax du ma ko wax parce que su ma waxee parcelle mën nañu ma bañ su ma waxee kii mooy man moo tax ñoom ñaar bi sama mbër lañ ku daan baax nag si yàlla may ndam daal yàlla na gën si moom. waaw foofu moom du bëgguma see sori quoi parce que bëgguma nekk di wax si YouTube bi daal waaye daal ku daan yàlla na gën si moom. laamu ji garaaw la te laamu ji neex la dund bi macha allah torop sax commencé na si bu yàgg sax waaw laamu ji neex la doon macha allah dégg nga di jégalu ñëpp nag di wax wa maa saalika ala bi asim asalaamaaleykum wa rahmatullah. Amis chers internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.